des années si lii la ñuy dund ndox mi amul noor amul nawet amul mu taw amul ñàkk taw 12 mois sur 12 ndox mi nii lay mel si commune bi bu ñuy jàng fii la ñuy jaar bu ñu ndugg fii la ñuy jaar moom la ñuy ndékkee di si année di si añee di si defee lépp lii nag. bonsoir amis et fidèles internautes de Bamba Prod dal leen a jàmm tey nag ñoo ngi fi nga xam ne mooy entrée Jaxaay nekk porte centrale Jaxaay mu nekk seen émission bi nga xam ne bees tàq la bu tudd Jaxaay nocturne tey nag ma fas yéene dox li nga xam ne moom mooy guddi gi biir Jaxaay xool li nga xam ne moom la askan bi di wax mu nekk li nga xam ne mooy problème ndox mi ñu bëgg a xam ndox mi ndoxu lan la exactement ñu bëgg a xam ndoxu foos la wala ndoxu taw la wala ndoxi fan lay génnee tey dañuy topp loolu daal di xool ndoxu fan lay génnee parce que réclamation bi fépp lay jógee ndoxu Jaxaay bi kon nag Ousmane tey nag may topp ñu daal dugg biir Jaxaay daal di génne ndox bi génne lépp ñu daal di dem daal di ñëwaat dugg nañ biir Jaxaay ci diggante en ce moment ñoo ngi fi nga xam ne moom mooy carrefour bi nga xam ne moo séparé 11B ak cité Ndiakar ak fi nga xam ne moom mooy Parcelles yi ak Jaxaay 11A mu nekk fi nga xam ne carrefour bi nga xam ne ndox mi fii lay dajee ndox mi jógee 11A ndox mi jógee 11B ak ndox bi nga xam ne moo jógee cité gendarmerie fii la ñuy dajee buñ duggee fii nag daal def benn yoon bi nga xam ne moo nekk yoon bi nga gis muy tali bi daal dem fi nga xam ne mooy bassin de rotation ba mais nag ndox mi nekk na ndox boo xam ne naturel gis nañu ay ndox yoo xam ne ndoxu foos la am na yoo xam ne dem gars yi ñi ngeen sukkandikoo seen kàddu mooy ñi nga xam ñoo dëkk si kër nee nañ kër yi ñoo fees moo tax ndox ñu koy génne kon loolu tamit justification la li nga xam ne nag mooy Jaxaay bu ñu sukkandikoo tuuti si ay gëstu ki nga xam ne le président Abdoulaye Wade moom moo ko tabaxoon en 2006 ba mu ko tabaxee nag en 2006 nag mu nekkoon cité bi nga xam ne aussi dañ ko tabax pour indi fi ñi nga xam ne tey ñoom la inondation sonaloon fi nga xam ne mooy diwaanu fi nga xam ne moom mooy Gounass ak Guédiawaye yi nga xam ne tey ñoom mu indi leen fii mais ba mu leen fi indee ba léegi problème canalisation la ñu am canalisation yi mu am noonu nag ndox mi amul fenn fi nga xam ne day versé bu tawee day nekk si biir kër yi bu duggee si biir kër yi nag après si lañ koy génn si tali bi nag mu raxaal li nga xam ne ay ndoxu foos ñoo ngi si wóolu gouvernement bi yëpp ñëw jàpp si c'est-à-dire le gouvernement waaye ku si mel le premier Ousmane Sonko soxla nañ ko biir Jaxaay mu wàcc parce que gis nga ko mu dem fépp mais on a besoin de lui mu ñëw biir Jaxaay xool ko commune bi nga xam ne mooy la population de Jaxaay lu ñuy dund ak askanu Jaxaay parce que lii métti na trop depuis des années si lii la ñuy dund ndox mi amul noor amul nawet amul mu taw amul ñàkk taw 12 mois sur 12 ndox mi nii lay mel si commune bi bu ñuy jàng fii la ñuy jaar bu ñu ndugg fii la ñuy jaar moom la ñuy ndékkee di si année di si añee di si defee lépp lii nag dafa nekk loo xam ne du compétence maire bu ñu waxee maire canalisation non lii du compétence maire bu ñu waxee au vrai sens lii maire mënu koo def mu nekk canalisation lii état moo mën a jàppale maire kon dañuy ñaan monsieur le maire nga daal tendre la main li nga xam ne mooy le gouvernement pour ñëw am canalisation yi nga xam ne aussi tamit ñu ngi gis travail remarquable yi ngay def mooy li nga xam ne mooy machine pavé yi gis nañ ko ñëw na biir commune Jaxaay après sax dinañ fa ñëw daal di koy xool mu nekk machine boo xam ne ñëw na pavé toute la commune de Jaxaay aussi tamit gis nañ ko gis nañ tamit li nga xam ne Jaxaay bu ay jamono boofu lam ñëw insécurité dafa am lan moo ko waral parce que manque de lumière mais en ce moment gis nañ lumière yaa ngi ni tàkk Jaxaay dafa leer nañ aussi di la ko féliciter monsieur le maire parce que lampadaire yi promettre na nga ko mais indi nga ko réaliser na ko Ousmane si ndox mi la ñu nekk rek Ousmane jëlal ma ndox mi xool lu muy wàccee Ousmane jëlal ma ndox mi gis ngeen woon seen ndox mi dafa nekk ndox moo xam ne aussi du dëgg la du ndoxu taw boo leen xoolee bu baax ndoxu foos la ji ngeen lu muy wàccee ndoxu foos la au vrai sens dañ koy gis ni ndox maa ngi nii di topp Ousmane da nga may topp ñu an traversé tali bi jëlal ndox mi rek man bu ma jëlal ndox mi Ousmane bu ñu defee fii da ngay gis Ousmane ndox mi Ousmane xoolal droite ndox mi fu muy jógee fee moo nekk fi nga xam ne moom mooy tali bi jógee cité gendarmerie jege koñ yi yëpp nga gis ni 11B ndox mi day génn 11B mais jigéen si biir ndox mi la ñuy jaar tout ce qui est fi nga xam ne moom mooy oto tey fii ngay jaar xoolal regarde Ousmane jëlal ma ndox mi gis ngeen kon nag nekk na loo xam ne population bi ñoo ngi koy ñaawtul bu baax parce que lii mënut a ànd ak hygiène lii mënut a ànd tamit dëkkuwaay lii mënut a ànd tamit li nga xam ne mooy wérgu yaram lii mënut a ànd ak dara fii mooy suñu box bi fii c'est la case du tout petit fii xale yi ñoo fiy jàngee Ousmane da ngay jël tali bi nga xam ne mooy tali centre bi da ngay jege si nii tali bi moo nekk tali centre boo xam ne moom mooy dem ba fii nga xam ne moom mooy passé unité 3 diga ndox mi fii la koy vexé ñoo ko gisandoo gis ko ñoo ngi nii di nuyu waa population bi yëpp ndox mi moo nekk ndox boo xam ne nag du ndoxu taw on se dit la vérité ndoxu foos la diga boo xoolee ay eau usée la te aussi tamit dafa rafetut si population bi kon dañuy ñaan ñëpp ñi nga xam ne moom mooy population bi ngeen jàpp si bu baax ndox yi ngeen xam ne moom ngeen di versé si nga xam ne mooy si tali bi ñu arrêté ko ñu xam ne fii dëkkuwaay la te fii tamit dañ koo soxla dëgg la même bu kër yi feesee tamit dañuy jéem a tendre la main c'est-à-dire dañu jëm koo xool ñu diggante solution ñu daal di koy def Ousmane xoolal ndox mi fii jëlal ma ndox mi c'est ça lii la ñuy dund mu nekk lu metti di si ñaan yàlla nag yal nañu si yàlla génne ak jàmm ñu dund ba di ko nettali ñu dund ba canalisation bi daal di ñëw aussi ba daal di koy fekk nga xam ne ëllëg dañuy toog di ko ne canalisation yi fii la amoon
Ousmane sama moo bu may tëjee aussi ñoo ngi remercier toute la population de la commune de Jaxaay Parcelles ci acte bi nga xam ne moom la ñuy def fan yi mu neen acte de sensibilité di sensibiliser li nga xam ne mooy jeunesse bi ak reboisement yi ñuy def ak li nga xam ne inondation di ci gërëm li nga xam ne la focus inondation mais di remercier aussi tamit le sous-préfet ñoo ngi koy remercier bu baax madame Diouf ak l'adjoint du préfet ki nga xam ne mooy monsieur Doumbia ñoo ngi koy remercier bu baax di remercier aussi monsieur le maire à la police bi nga xam ne aussi tamit moom moo ñuy aar saa su nekk bi nga xam ne mooy dans la commune de Jaxaay di gërëm ñi nga xam ne toute la population de la commune de Jaxaay déma bii moo nekkoon seen émission bi nga xam ne moom mooy Jaxaay nocturne nekku nekk inondation nañuy dox dañeen dox ànd ak ñëpp dañ dem si borom Jakarta maan yi dañ dem si nga xam ne moom mooy femme yi nga xam ne ñooy liggéey guddi ñiy jaay guddi gi dañ dem si nga xam ne moom mooy jouer ak asi dañ dem fépp si nga xam dans la commune de Jaxaay di leen jox dig dayo beneen yoon incha allah merci